comme ça kese ngi noonu yegg si le roi des arènes. mën nga ñëw kii wa dund rek sa relation ak Lirou Diane. waaw non ñun moom vraiment tey bëgg see ñu ñëw liiroo ko waral xam nga ndax liiru nit ku baax la aussi nit ku ñàkk ki ñaan la surtout man quoi vraiment yàlla dogal na ñu am ay relation yoo xam ne fu ñu daje muy si làmb ak hors làmb xam nga fu mu ma gis xam nga daf may jox suma wàcc waaye aussi tamit di nit ku baax ay conseil am du denc ñun vraiment bu ko neexoon mu ne ñun Malika lañ dëgg wala yëmbal na yem ci ay mbërëm mais deful loolu saa su ne dañuy seq lu rafet di seq lu nawet kon tey bu tolof wàccee ci kawam duñ def lu dul ñëw soutenir ko rek ñaanal ko yàlla suturaal ko quoi ba mu delluwaat ci njabootam. d'accord est-ce que jàpp nga ni li mu waxoon coow li dina war a mën a agsi. waaw non loolu moom yàgg na ci làmb coowu mbër chroniqueur coowu mbër supporter coowu mbër ak détail loolu yàgg na ci làmb mais yu mel nii bu amatee rek balaa kenn di ci jël ay décision nañ woo ñi mu engagé comme tey ñi nga xam ne ci lañ bokk xam nga ñu koy waxtaanee ndax tamit àdduna amul solo ñoo bokk luñ mënta séddoo man général mënu maa nekk ci làmb ji nag kenn du wax ci man muy lu rafet muy lu positif muy lu négatif force da ngay dégg di nga dégg lu la neex di nga dégg lu la naqari kon tey jii boo nekkee ci milieu làmb dégg ci lu la naqari xoolal ci say morom rek xam ne say morom daan nañ dégg lu leen naqari xam nga ñu koy gérer quoi ndax àdduna amul solo quoi. est-ce que moom nga xamante ne moo di docteur Jules mi nga xamante ne tey moom moo ko indi fii nii jàppul ne ki nga xamante ne rek moo di Lirou Diane daf ko tooñ parce que nee na transfert yi muy jot moo waral mu change. waaw mais xam nga tey loolu bu ñu ko waxee tamit même bu fekkee moom wóor na ko ne loolu amul na jàpp ni Lirou benn nit la boo xam ne dafa wax pour dugg ci gardam ak yooyu ndax loolu ak làmb ànd tey docteur Jules suñu frère la suñu waay la xam nga mais chaque jour mu toog ci télé chronique wax ci mbër loo xam ne amaana da koo njort rek kon ñun ñëpp ay famille lañ quoi. en tout cas ñu ngi ñaan lii mu jeex te lu mel nii bañ fee amaat quoi. voilà ndax làmb famille la. tey mu mel ni at bi dafa mel ni mois bi sax laay wax dafa nekk mois yi nga xam ne dafa métti ci mbër yi ku ci mel ni Liss Ndiago ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk ñu jàng fa génn ak jàmm ak nga xam ne moo di Ama Baldé bëri nit yoo xam ne dal na leen est-ce que du yoon tamit yéen bëri ngeen xoolaat seen taxawaay wala fan ngeen xoolaat seen ngeen defarwaat. non ñun ci defaru lañ dëgg ñun dañoo defaru ba pare bay defaraate ndax amoon na ñoo xam ne mënoon nañoo mel neneen mbër a tax ñu bàyyi lu bëri am na mbër yoo xam ne tamit bu dul woon làmb mën nañ leen a dégg ci lu ne te amaana mooy loolu noonu mais yàlla moo dogal làmb am coow comprendre nga ba lu leen arrivé rek day viral moo tax mu demee noonu mais gisuñu fi lu ñaaw wala lu bon lu mbër di def wala waa làmb di ko def ba nit ñi taxaw war cee wax ne lii ay problème la yoo xam ne ay détails la mënut a ñàkk day am ci famille day am ci kër day am ci mbokk day am ci dëkkandoo des fois nga gis ku jàpp mbokkam indi ko tribunal des fois nga gis ku indi frère am tribunal kon yooyu c'est des détails yoo xamante ne mook àdduna ànd li am solo rek mooy buñ jugee ci lii yu mel nii bañ fee amaat quoi ndax làmb famille la tey boo ko fi indi fii nii tey boo ko doon wax fay wax. non docteur Syll di ko conseillé lu mel ni bu ko arrivé ci ndax làmb am na ay kilifa aussi chaque jour nga gis fi ko ci mel ni suñu papa Bécaye mu fekk ay diggante yu naqari ñu sol seen dàll dem defetal ko tey booy dégg si nit lu la naqari wala nit di la tuumaal lu la naqari xoolal ñi nga xamante ne jege nañ ko wala ñi nga xam ne ñoo ko féete kilifa tuuti ko ci nekk nga dem ci moom wax ak moom jàpp naa ne loolooy li gën a rafet quoi ndax fii moom war nañoo mën a lijjanti suñu problème bañ di yegg si fii quoi. ndax bu problème amee li ñu gën a gis mooy ñi nga xam ne ñoo ko bokk liggéey bi ñu bëri mais c'est très rare nga gis ñenn ñoo xam ne ñoo yor làmb la ci mel waa CNG wala ñu ñëw taxaw lan nga war a doon. waaw souvent nag ñoom ñoo waroon di njëkk sax réagir ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk njabootu làmb pour man bu fee amee waa CNG lañu war a njëkk a ñëw ñoom ñoo war a njëkk a taxaw ndax loolu dama ciy lancer message ci côté mbër yi ndax mbër bu ci nekk da nga am licence te pour man mbër bi am licence pour man fédération moo la war a protéger fédération bi nga xam ne moo war a protéger njabootu làmb tey bu jiyee duggee dal ci làmb comme da ngay mel ni nga nekk ci gox rek problème am balaa ñoo yegg police dañuy dem ci chef de quartier ci chef de quartier mënul dara ba pare ñu dem police bu ci police mënul dara ñu soog a dem tribunal kon tey njabootu làmb bu problème amee avant ñoo yegg si tribunal war nañoo mën a bind lettre wala nga bind li la naqari dem yóbbu ko fédération ndax ñiy wax làmb tax ñuy wax
buñ ci deful dara nag nga soog a dem niveau tribunal wala police wala gendarme kon yu mel nii vraiment ñu ngi ñaan yàlla mu amati quoi ndax tamit rafetlu wuñu ko quoi vraiment jërë ngeen jëf. merci beaucoup. ok jaajëf. mën nga ñëw kii wala tuuti rek sa relation ak Lirou Diane. waaw non ñun moom vraiment tey bépp sa ñëw liiroo ko waral xam nga ndax liiru nit ku baax la aussi nit ku ñàkk ki ñaan la surtout man quoi vraiment yàlla dogal na ñu am ay relation yoo xam ne fu mu daje muy si làmb ak hors làmb xam nga fu mu ma gis xam nga daf may jox suma wàcc waaye aussi tamit di nit ku baax ay conseil am du denc ñun vraiment bu ko neexoon mu ne ñun Malika lañ dëgg wala yëmbal na yem ci ay mbërëm mais deful loolu saa su ne dañuy seq lu rafet di seq lu nawet kon tey bu tolof wàccee ci kawam duñ def lu dul ñëw soutenir ko rek ñaanal ko yàlla suturaal ko quoi ba mu delluwaat ci njabootam. d'accord est-ce que jàpp nga ni li mu waxoon coow li dina war a mën a agsi. waaw non loolu moom yàgg na ci làmb coowu mbër chroniqueur coowu mbër supporter coowu mbër am jotaay loolu yàgg na ci làmb mais yu mel nii bu amatee rek balaa kenn di ci jël ay décision nañ woo ñi mu engagé comme tey ñi nga xam ne ci lañ bokk xam nga ñu koy waxtaanee ndax tamit àdduna amul solo ñoo bokk luñ mënta séddoo man général mënu maa nekk ci làmb ji nag kenn du wax ci man muy lu rafet muy lu positif muy lu négatif force da ngay dégg di nga dégg lu la neex di nga dégg lu la naqari kon tey jii boo nekkee ci biir làmb dégg ci lu la naqari xoolal ci say morom rek xam ne say morom daan nañ dégg lu leen naqari xam nga ñu koy gérer quoi ndax àdduna amul solo quoi. est-ce que moom nga xamante ne moo di docteur Jules mi nga xamante ne tey moom moo ko indi fii nii jàppul ne ki nga xamante ne rek moo di Lirou Diane daf ko tooñ parce que nee na transfert yi muy jot moo waral mu change. waaw mais xam nga tey loolu bu ñu ko waxee tamit même bu fekkee moom wóor na ko ne loolu amul na jàpp ni Lirou benn nit la boo xam ne dafa wax pour dugg ci gardam ak yooyu ndax loolu ak làmb ànd tey docteur Jules suñu frère la suñu waay la xam nga mais chaque jour mu toog ci télé chronique wax ci mbër loo xam ne amaana da koo njort rek kon ñun ñëpp ay famille lañ quoi. en tout cas ñu ngi ñaan lii mu jeex te lu mel nii bañ fee amaat quoi. voilà ndax làmb famille la. tey mu mel ni at bi dafa mel ni mois bi sax laay wax dafa nekk mois yi nga xam ne dafa métti ci mbër yi. ku ci mel ni gis naa ko ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk nii yàlla fa génn ak jàmm ak nga xam ne moo di Ama Baldé bëri na yoo xam ne dal na leen est-ce que du yoon tamit yéen bëri ngeen xoolaat seen taxawaay wala fan ngeen xoolaat seen ngeen defarwaat. non ñun ci defaru lañ dëkk ñun dañoo defaru ba pare bay defaraate ndax amoon na ñoo xam ne mënoon nañoo mel neneen mbër a tax ñu bàyyi lu bëri am na mbër yoo xam ne tamit bu dul woon làmb mën nañ leen a dégg ci lu ne te amaana mooy loolu noonu mais yàlla moo dogal làmb am coow comprendre nga ba lu leen arrivé rek day viral moo tax mu demee noonu mais gisuñu fi lu ñaaw wala lu bon lu mbër di def wala waa làmb di ko def ba nit ñi taxaw war cee wax mais lii ay problème la yoo xam ne ay détails la mënut a ñàkk day am ci famille day am ci kër day am ci mbokk day am ci dëkkandoo des fois nga gis ku jàpp mbokkam indi ko tribunal des fois nga gis ku indi frère am tribunal kon yooyu c'est des détails yoo xamante ne mook àdduna ànd li am solo rek mooy buñ jugee ci lii yu mel nii bañ fee amaat quoi ndax làmb famille la. tey boo ko fi indi fii nii tey boo ko doon wax fay wax. non docteur Syll di ko conseillé lu mel ni bu ñu ko arrivé ci ndax làmb am na ay kilifa aussi chaque jour nga gis fi ko ci mel ni suñu papa Bécaye mu fekk ay diggante yu naqari ñu sol seen dàll dem defetal ko tey booy dégg si nit lu la naqari wala nit di la tuumaal lu la naqari xoolal ñi nga xamante ne jege nañ ko wala ñi nga xam ne ñoo ko féete kilifa tuuti ku ci nekk nga dem ci moom wax ak moom jàpp naa ne loolooy li gën a rafet quoi ndax fii moom war nañoo mën a lijjanti suñu problème bañ di yegg si fii quoi. ndax bu problème amee ñu gën a gis mooy ñi nga xam ne ñoo ko bokk liggéey muy bëri mais c'est très rare nga gis ñenn ñoo xam ne ñoo yor làmb ci mel waa CNG wala ñu ñëw taxaw lan moo waral loolu. waaw souvent nag ñoom ñoo waroon di njëkk a sax réagir ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk njabootu làmb pour man bu fee amee waa CNG lañu war a njëkk a ñëw ñoom ñoo war a njëkk a taxaw ndax loolu dama ciy lancer message ci côté mbër yi ndax mbër bu ci nekk da nga am licence te pour man mbër bi am licence pour man fédération moo la war a protéger fédération bi nga xam ne moo war a protéger njabootu làmb tey bu jiyee duggee dal ci làmb comme da ngay mel ni nga nekk ci gox rek problème am balaa ñoo yegg police dañuy dem ci chef de quartier ci chef de quartier mënul dara ba pare ñu dem police bu ci police mënul dara ñu soog a dem tribunal kon tey njabootu làmb bu problème amee avant ñoo yegg si tribunal war nañoo mën a bind lettre wala nga bind ni la naqari dem yóbbu ko fédération ndax ñiy wax làmb tax ñuy wax buñ ci deful dara nag nga soog a dem niveau tribunal wala police wala gendarme kon yu mel nii vraiment ñu ngi ñaan yàlla mu amati quoi ndax tamit rafetlu wuñu ko quoi vraiment jërë ngeen jëf. merci beaucoup. ok jaajëf.